Aduna ngini gisumang matam, ku ko xëy di diir ku ne doo ko jam. Aduna ngini wara di mbiram, ku mu tax di xëy dara doo ko am. Mbubb mi mu sol ba nga daw ca jëm, fa mu koy sumee la sa mbég di yam. Aduna ngi nii bu mu wax nga gëm, bu mu def nga ree dara ci mbiram. Fa mu lay joxe ba nga bég ci moom, fa la lay naxe dema ki mbiram. La mu jël ci waay ba mu toog di jooy, la la yët si nii mayu li waram. Aduna ngi nii ku mu tax di fuuy, ku ne xëy na jooy desagu meram. Aduna ngi nii ku mu tee di weet, ku ne xëy na toog beru ci ruqam. Alal ak jigéen di kàttanam, ca la fiire góor ak i buur itam. Ku mu xoy nga xool ka di bég di ree, te bu yeggale dara doo ko am. Ku mu wan gannaaw nga ni taara ngi, kanamam gu ñaaw gala bañ nga xam. Aduna ngi nii du kërug jullit, dafa xeebu loolu ci waaju gëm. Aduna ngi nii du kërug ku xam, ku ci yewu doo yittewooy mbiram. Ana nooy waroo ci ka waru samaam, waru laa naxeeti ci ay naxam. Bàyyi naa ko man nde du kër gu baax, këru dëgg gaay fa ma jublu jëm. Yàlla nan fa am lanu fay gërëm, fu nu jublu yàlla na fa yiw wa jëm. Mouhamadou Lamine Bara Gaye Abou Mariam 76 874 77 74